kon sëñ Xaadim fii mooy nekk sëriñ daara yi. waaw sëriñ daara yi ñoom lañ waajal fii. ñoom ñi fiy jàngale. waaw ñoom ñooy féete fii seen i lal ak seen i jullikaay ak. seen i téere waaw seen i téere rek. mboolem lu aju ci seen i. waaw macha allah. yëpp moo nekk ne fii mooy barabu sëriñ daara yi. waaw sëriñ daara yi macha allah. sëñ leen waajal fi mu nii muy kenn ku nekk. ñoom ay xaw waaw moom fii la ñuy waaje. waajal fii la ñuy préparé. waaw macha allah. ñoom ko waajal comme ñoom ñooy jàngale. waaw waaw. waaw dañ leen di waajal barab yi macha allah. waaw kon ni nga ko waxee rek mel ne fii moom mooy sëriñ daara yi buñ jàngee ba war a dallu fii la ñuy dalloo si. waaw macha allah. foofu ñu njëkk a gis nag moom mooy néeg yi nga xamante si ni fi la dongay di kii ñoom tamit. foofu moom waaw dongay moom ñoom moom sàmb yi ci des yi am lal yi. waaw ñoo nekk foofu moom xale yi ñoom ñooy jànge foofu. léegi ci mbaar mi gis nag ci kaw moom mbaar mi moom fi la ñuy jànge moom. waaw mbaar mi moom mooy mbaar ñoom dañ ko waajal. comme barabu jàngukaay fi la xale yi di jànge. waaw tubarkalla mbaar mi moom fi la ñuy jànge. waaw ko macha def allah mbaar mu yaatu mbaar mu 20 mètres carré. waaw def ko mu féex. ba noppi ñu bile ko ba mu wër. waaw fa la dong yi di jànge. macha allah féex lool. macha allah moom la ñuy gis ci image yi noonu mooy mbaar moom ñuy gis ci image yi waaw moom mooy mbaarum jàngukaay mi. waaw kay macha allah. baax na incha allah. fii mooy. fii la ñuy jàngee xam-xam. waaw. lu aju ci majaalis rek fii lañ koy jàng fii lañ koy defee. waaw tubaarkalla macha allah. fii day feex fii daa feex sax. macha allah taxaw yi da ngay jàkkaarloo ak bayab bi macha allah. gis ko nii waaw waaw. tubaarkalla. macha allah bu ci nekk waxtu wu nekk. bu nekk ba tey yëpp jamono bu ci nekk saa bu doo ngay jàngee boobu ñi nga xam jàng nañ ba wàcc wala ñi nga xam jàng nañ ba mokk. waaw commencé beqee yooyu toll ci jàngam xam-xam ci lañ leen di tëralee. macha allah wala fànn téere xam-xam yi xam-xamu sariya yi. man lañ koy jàngale xam-xamu lislaam jàngaleem sëñ Tuubaa nag moo ci jiitu. moo ci jiitu waaw moo ci jiitu jàngale moom tamit sëñ bi wala téere sëñ Tuubaa yëpp dañ ko fi jàngale. loolu ñi nga xam da ci jàngale ci wàllu xam-xam dénkaane. dañ fi jàngale it maanaam xeetu xam-xamu lépp lu aju ci xam-xam boo xam ne day xam li sëñ bi. ci mag ñi nga xam dañ fee jaamu. àndoon na sëñ Tuubaa bind ci sëñ bi. téere yi bind di xam li sëñ Tuubaa. yooyu dañ ko fi tokkantal xale bi di ko jàngal ñu xam. mel na ay sëñ Modou Diop kii ak ñu demee noonu waaw. waaw téere sëñ Mouhamadou Lamine Diop daal lu mel ne ay ñoom Irwaa'u Nadim. waaw ay mel noonu Baye Xadim. ak Minal Miskiin téere yooyu yëpp nga xam day aju ci xamle. kan mooy sëñ Tuubaa ak lan moo ko taxoon a jóg. ak wàllu maanaam ak sulóogam maanaam ni mu soogoo. ak ni mu yeesalaat ci diine lislaam bi ni mu ci bindee. nga xam da ko jàngale njàngale mu leer dina ko gàtt. nga xam da nga ko mën a xam wala mu mën a xam rek. ci loo xam moom mooy dimbali nit ki ci dundam. ba mu xam yàlla xam yonante bi xam moom mooy kan. ak nan la ban mission moo ko indi fii ci kaw suuf. ni ko suñ Tuubaa jàngale. moom lañ ko programme di jàngale. dañ ko waajalee moo xam ne njàng mu gaaw lay doon. te du yàgg. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim macha allah. jërëjëf sëriñ Xaadim Ndiaye cant ak ngërëm ñeel na la macha allah mbokk yi kon ñoo ko gisandoo fii mooy institut islamique Baye Serigne Ndiaye daaray Kamil di tahfisil Qur'anil Karim wa tarbiyatu islamiya ki ko taxawal nag muy jëmm ji ñu jàkkaar lool muy sëriñ Xaadim Ndiaye. mu def ko ngir lan di fi jàngale li nga xam ne mooy alquran waaye nag di fi jàngale téere Serigne Touba Xaadimu Rasul ak mag ñi nga xam ne dañ daan ànd ak Serigne bi lépp loo xam ne day tax nga xam sa islam dañ ko fi jàngale. kon fii moom mooy daara ji képp koo xam ne am nga ndaw loo xam ne bëgg nga mu jàng rek toll ci juróom-benn at ba ci fukki at dañ koy jël def ci moom li nga xam ne mooy alquran waaye def ci moom xam-xam waaye def ci moom li nga xam ne moom mooy ab yar.
kon mbokk yi daara jàngoogu yéen a ngoog képp koo xam ne bëgg ngaa jàng daal na nga xam ne daara ji ubbil na ñëpp ay buntam ngir ndaw loo xam ne yittewoo nga jàng, ndaw loo xam ne yittewoo nga yar, ndaw loo xam ne bëgg nga xam sa islam, na waajur yi gaaw te gaaw te xam ne institut islamique Baye Serigne Ndiaye daaray kaamil yu tax fi si Qur'anil Karim wa tarbiyatu islamiya ma ngi noonu nekk ca Touba Jannatul Mahwa. bu fekkee da ngaa jógee fi nga xam ne moom mooy jumaay Touba jëm fi nga xam ne moom mooy hôpital Ndiaye, boo ñëwee ba ci police bi rek ci fi ñuy wax arrêt Ndongolo fi ngay wàcci. boo wàccee nag nga jël 30 bi nga xam ne mooy 30 Ndongolo bi jëm ca fa nga xam ne moom mooy forage ba ca kaw ca kër Ndongolo ga. boo ñëwee ba tolloo li nga xam ne mooy boulangerie bi ci antenne bi, soo wàccee foofu rek da nga jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy daara ji. yéene ko gis noonu ñu defar ko ba mucc ayib, am na jàng wàcci, am na jàng féete fa. kon daal képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, incha allahu rabbi numéro yooyu nga xam ne moom nga jàkkaarlool ci affiche bi, woote ci gaaw dana ci indil ay leeral ba mu gën a leer. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.